boo jaayul journée bi kañ lay jaay boppam signature yu gàtt yi mënu jaay journée bi mbër yi dañ ci bàyyi loolu buñ la tëggee fay la ay millions pour presse bi jël la nga jaay journée bi xas-xas loo am jóob indi njaay loolu day jaay journée waaye boo bëggee bu la journaliste wooyee nga la ko noonu damaa génn damaa def nii léegi promoteur bi moom kañ lay kontaan gars yi nañ ci bàyyi loolu waaye tamit loo si mën a xam daal tey la 24 Siteu Modou Lô dafa nekk journée bi nga xam ne journée espoir la si ñëpp xale yi si nekk rek dafa neex ndax boo nee mardi 2 bu jugee géej waaye yëpp topp ko Alba mu am slogan bu xale yi doon wax si moom mardi 2 yaa ay si luur boo ne ko mardi 2 Fodero mardi dafa ay si xale bu nekkoon si yoon mardi bi muy freiné Farouz bu Farouz tënn mardi Khadim Sarr mardi Naaru Sokas mardi lay Pythagore mardi Tafa 3 nga xool mardi boobu ak mardi bi gis si sotti yi mu ji nii bokkul waaye Anaconda dafa nekk xale boo xam ne écrit sakku xam-xam laa nekk rek kan moo la yor ñu ne Père Birame Ndiaye moo la yor Père Birame Ndiaye yàgg naa génne ndaanaan yoo xam ne Pape Mor Lo bi muy toj matul sax 90 kilos daan ay 100 kilos xoolal bi muy daan laay gaynde daa suli wax ba daw yëg ko boobu sakku xam-xam la nekk waaye Anaconda T2 gisuñu Anaconda par rapport ak bi muy bëreeg réparé par rapport ak bi muy bëreeg alliance biram Anaconda boobu ñëwul digganteem ak Boy Seye 2 mu nekk combat yërmande boo xam ne ñu maa ñëpp si defet lañ jóg kii Mbaye Gouy Gui moo ko daan fii la ko daanee arène nationale kii Boy Seye 2 moo ko daan fii la ko daanee arène nationale kon ñun ñaa ñëpp bi ñu fiy génn ci defet lañ fi jógee ñu war a ñëwaat le 24 pour mën a wane waat seen bopp pour mën a bokkaat si course bi ndax marché dafa am ñu mu dépendre si làmb dañ kaa bàyyi si ginnaaw Anaconda dafa ñu dépendre si làmb dañ kaa bàyyi si ginnaaw léegi fii nii lañ war a mën a dépendre pour daal di seen numéro mooy ñoom ñaar nga ñëw si Modou Lô Siteu mi ngi ñëw 2009 bi muy bëree Mame Balla no recul Mame Balla di ko daan bi muy bëree Mbaye 20 ans bi muy bëree naxa bi muy bëree Frasier moom Siteu bi muy bëree Malaw Seras Siteu ba nekk mbër moo xam bëru loxo la ay loxoom moo ko moom Siteu mbapat ba arène lu mu jàpp ak noo mun toll saa bu la xaree jëppeen da jël tànk ba daw kal la pour yéeg la nga dem waaye est-ce que Modou ku ñuy xar jëppeen la ndax Modou bi ngi ñëw fin 2006 moom Modou Lô bëri nag ay Babacar Diallo bëri nag Papa Sow moom Modou Lô bëri nag ndaana Paul Maurice Boy Kayde Issa Pouye bëri nag ndaanaan yooyu moom Modou Lô soo xoolee Modou Lô Siteu ñu bokk Papa Sow ñoom ñaar dañoo bokk Papa Sow te Papa Sow mooy ni Modou Lô Siteu bi mu fiy mujj dafa daan Papa Sow tourné de Lac de Guiers ñu gis bëre bi mu fa bëre donte am na fa defet waaye bi mu fa bëre donte am na fa defet waaye bi mu ñibbi tàcc nañ ko waaye li si Lac de Guiers du si Modou Lô Modou Lô ileer gumba la xàmmeewul janj ak joor sa kenn mënul natt Modou Lô lii la mën ñu ne Modou Lô tànk la bëre mu ne wala Modou Lô loxo lay bëre kenn mënu ko natt tànk yi day bëre loxo yi day bëre loolu si mën a am daal combat Siteu Modou Lô ku indi Siteu ku ne war nga ko mën a conseiller si lenn mu xam ànd ak xelam ne lamb ji du lamb ambiance lamb conscience tranquille la boo xam ne toog di liir Modou Lô la ba keroog arbitre di sifflé ndax Siteu dafa ñëw passement digganteem ak Sa Thiès ñàkk ñëw digganteem ak Gouye Gui ñàkk ñaar ñi gën a tële botti Siteu lañ botti carrière Gouye Gui kan moo mës a gis Gouye Gui botti amut te Gouye Gui dafa botti Siteu Sa Thiès kenn mës a gis fu mu bottee dafa botti Siteu xam nga lu koy waral maanaam li moo doon tari ci entraînement ba tari wu ko wet kenn du si yàgg. li yoo xam ne Siteu ba yàgg si wetu Gouye Gui ba nekk yoon moo xam ne. ba yàgg si wetu Sa Thiès botti li ëpp si Siteu loolu loxo la Siteu day xar jëppee day doon takk kott la soo xool def na ko Malaw Seras waaye ba mu ko defee Boy Seye dafa échec ba nga defee Boy Seye dafa échec na sóor ne Modou Lô
dafa nekk mbër moo xam ne athlète la bu complet tey jii man bu ma doon yóbbu Siteu damay teg ambiance teg ne teg folklore teg ne jëm ko bu def conscience tranquille tamier Siteu am na fort ñu bàyyi ko mu exploité ci foram boobu fort mooy lan Siteu ñëpp xam nañu gauche bi day dox toujours nay cokkaas droite bi bu jéem a yónni gauche bi waaye bu mu ko saxal Modou Lo rek athlète boo xam ne chaque jour état bi muy indi gis nga bërki dem moo njaay signature ñoom ñaar nga signature bërki dem moo njaay gis nga Modou ni mu ñëwee dafa am nag lu si xaw a ëmpali tuuti si signature bi ñoom ñaar signature bu njëkkee taxaw bu njëkkee am ñoom ñaar ñëpp dañoo nekkoon ci forme normale waaye signature bu mujj bii nii am na ko si baissé forme kan la doo préparation jàmbur nag doo si mën a waaye am na ko si baissé forme am na ko si classe am bi commencé seey am na ko si classe am gën a congelé waaye loolu si mën a xam daal te Modou Lo ñëpp xam nañu lamb la boo xam ne si ñoom ñaar ñëpp bu tàppee tànk bi ko tëgg xale la comme ñoom Paul Maurice dàq song si lamb bi mu songee Modou Lo gis nga Modou Lo def Siteu na sóoraale nag ki muy bëree tam laa sa béy la sa bukki timis la saa boo ko dàq sa gerte bu sori day ñëwaat te sóor loolu bu baax a baax Diop Fall xëy na loolu temps bu ndaw la woon rek moo doon see jaar at yooyu. waaw ñu jëm si li nga xam ne mooy saison ren bi war a tijji le 6 lan ngay wax gars yi. waaw di ñaanal ñëpp jàmm nag saison bi ndax bay say weewu tànk bay say weewu tànk sa xoddu koy balaa ngay lakkale balaa may tudd ma sàmm wala ma dem damay tuddal ñi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi su may mbokk su may confrère yi nga xam ne ñii dañuy téye micro ñii di téye caméra ñii di monté ñii di lépp kaa bokkal muy presse bi man presse bi laa bokkal kaa bokkal muy presse bi man presse bi laa bokkal ndax saison boo xasee tijji temps 4 ngay def seen biir kër temps bi nga koy def bu matee 2 heures de temps ba 3 heures de temps ba guddi gi la des yëpp yaa ngi koy defal njabootu làmb njabootu làmb mooy la yaa ngi toog ak promoteur baa ma fi général yaa ngi toog ak promoteur yaa ngi toog ak mbër yaa ngi toog ak reporter kon temps bi yëpp si làmb nga koy def kon damay ñaanal ñi nga xam ne ñoom laa bokkal muy presse bi yal na yàlla defal saison jàmm beneen saison bu neex si ñoom ba képp koo xam ne lépp looy séntu rek suñu borom defal si lu kawe sa njort dañuy moytoo yàqante bi bu ma leen waxee lu baax tam damay wax li nekk ñun presse bi dañu moytoo yàqante bi Diop Fall moo jiitu dañu topp si ginnaaw Maar moo jiitu dañu topp si ginnaaw ndax àdduna ñëpp mënuñoo jiitoondoo Diop Fall day jiitu ma topp si ginnaaw Maar jiitu ma topp si ginnaaw Mbaaxa jiitu ma topp si ginnaaw àdduna noonu lay doxee tax nga làmb xam-xam xaw ma bokk si te fi sa xam-xam ñam foofu la sa ndox commencé li Maar yor damay jéem a naxtaan ak Maar ba xam jël loolu boole ko li ma yor ba ëllëg si su ma toogee su ma yor ñu baax ma ne ah lii ci Maar laa ko jëlee woon wala lii kat si Diop Fall laa lii kat si Baax laa ko jëlee woon waaye man li ma xam as tuut su ma ko bëggee denc Maar li nekk si man kat dafay xam gars yi nañ yaatal làmb géej la kenn xamul dara kenn mënul dara ñu ngi ñaan nag saison bi ñu jëm ni ba mu defal si kawe suñu yor képp ku si nekk sa wërsëg nekk si yàlla suñu borom defal si lu kawe sa jot li wax sax du nag yàlla muy borom jàmm sax bu jàmmal nga am jàmm yàlla yàlla defal jàmm ndax garabu jàmm ndoxu jàmm boo ko arrosé doy te lu dul jàmm ko gën te jàmm fi mu jógee dafa jeex fi mu jëm du fa doy yàlla yàlla defal ñëpp jàmm. nan ngay tàggatoo. waaw di bëgg nag suma seex ma lépp yaay Fall Tic-Tic Fat Faye koy bëggee bu baax a baax suma yaay la suma seex la suma lépp mère Ndioufar kenn du moom si man